ñëw tey di dimbale suma am di jàmme Mara Agnès, parce que nit ku nekk dafa war a dimbale mbokam. Mara, maa ngi njëkk a gisante ak yow ci àddina Sen TV ci émission Gis Gis. Ñu génn nga ne ma neen àndaale. Fekk rek yaa ngi fatoon benn caga Cité Mixta. Te li ma jaaxal keroog bi ma ànd ak yow laa xam li tax accident yi di bëri Sénégal. Ndaxte ni nga doon dawalee baaxut. Ba bi ngay dellu ginnaaw keroog man maa arrière oto bi. Ba mu amaat espace nga dem. Ñu ñëw suma kër fii. Ma doon la jàngal nit nu muy amee fulla ak nu muy doonee nit ku tekki dara. Man la gis nga fii maa fi dëkk 350 000 la par weer. Photo yi nga toog ni 2 500 000 la, lal bi may fa naan 2 000 000 la. Man kenn maa dëkk, kenn dëkku fi. Nga naw ma lool. Nga ne ma dama bugg nga dimbale ma, nga defaraat suma communication, ma commencé amaat dara. Am na koo àndal xaw ma turam. Nga yëkkati 30 000 francs, jox ma ko. Man su ma nettali soo gisee, lu ma wax nit ñi duñ ko weddi mooy dama dul yokk, xalaatuma ko. Te du ma fëkk jëf ndax dama di gor. Lu taxoon yaa ko xam. Keroog ma yedd la ci lu bari. Ma ne la Mara, yow da nga bàyyi sa sommet ba nekk comédien. Nit ku sérieux mënatut laa xool di la ñaanloo. Il faut nga arrêté. Di tëb di dalaka cëppi cëppi. Xam nga boo décidé ne sëriñ ngay doon, faaw nga am melokaanu sëriñ. Di sol correctement, di wax correctement, parce que sëriñ métier la. Comme ni professeur nekkee métier, menuisier, mécanicien, noonu la nekkee métier. Boo ko doonee da nga war am melokaan. Nii la pare ne. Tey ma toog, dégguma lu dut. Nga ne da nga def vidéo jëmale ci mag. Ma gëm ne nag la ma doon ñaan pour ma dimbale la muy nga siiwaat comme da nga xeewi am noo melaat ci nit ñi loolu nga bëgg. Donc bëgg boobu nga bëgg ko dafa tax ba dama la war a dimbali pour may la ko. Mais nag da nga juum. Mooy buzz am na waaye bad buzz am na. Lii bad buzz la lay jural. Yow Mara, sa diggante ak Alpha ëpp na 20 ans. Ngeen xamante ba ngay nekk tëyër. Yaa ngi dégg ndaw si nga biiral unité 15 ba pare bañ ko. Alpha siiwal la, taal la. Parce que soo jëlee turu Alpha, jël turu Mara ci xam-xam, da ngay xam ne bu ngeen àndee ci barke Alpha ngay demee. Ndaw si jugee France ànd ak jëkkëram, nga dóor ko 33 millions dalal leen Cité Mixta. Di laal jigéen ji ci kanami jëkkëram. Maa ngi jégalu ci wax ji. Nga jëlee ko foofu. Na ko dafa am cangat yoo koy defar Mbour Sali mu àndaat ak jëkkër ji dem ci benn kër nga di ko tëddee. Dóor ndaw si 33 millions. 33 millions yooyu nga jël benn feccikat am loo ko ci may mu jënd oto. Bëgguma tudd turam ndax suma xarit la. Jël xaalis bi di tasaare li may ay comédien ndax nit ñi di la yuuxu. Ba mu jeex Alpha laalu ci dërëm. Alpha di ko diiñ di ko gore. Ba tey du wax ci yow lu bon. Daf la bàyyi sa bopp ba bàyyi la Dakar toog Mbour fu ne yaa ngi fay yónnee ak a def ngir Alpha dellusiwaat te munta ñëw. Mu toog Mbour di liggéey liggéey. Mara fàttalekuwuloo fi fi fay mi nekk Amérique. Mu am problème feebar. Gëm ne da nga mën a seet. Nga jël ko lekk xaalisam aj ko ba mu dem ci Adamo.
pour Adamo Kala ben animateur lañu wo koku régler problème bi nga joggé fofu fay ko xalissam Adamo Kaout la mara actuellement may wax ak yow police parcel ñata plainte nga fa ñet ben bu ci nek xamna ka rakan la escroqueur ci rew mi fi ñata yon nga taxaw tribunal té li yépp defuloko en tant que nit ko ordinaire wala nit ko nangou né da nga sik dang koy def ci mbubbu serigne ak turu serigne li moy li graw mais crime bo fi def nit def na lu ko raw mais pas mbubbu wo serigne nek ñew kat bu raté ci biir ñew mi bala ngay mokal ëmbël nga kon yow sa bëgg taat yag na ci yow gis nga nak mbirum namp yi ñun dañuy namp wayo da nga gal ndax té lolo waral do juk ci allergie yangi fatale ko bi nga jele tiaga yobbu west foire bi nga jele tiaga yobbu site mixta nga volé wu mu volé wu ba ngeen mandi lalante ba sen yaram tang mu ñeek la yew sak ci sa téléphone fo mu jé ak mom police foire gendarmerie foire ngir jotat sa téléphone ci tiaga bo volé ndor kat ba doyal mu ñëk la yow lool day wone ne yow di nga soxla suma garab yi parce que gawa daanu moy sekk ak jigen di nelaw mara ñaata yoon nga taxaw pharmacie di jënd garabu allergie ngir ko yu xessal parce que doy protéger lu bari ta do wacc jigen yalla nak mën na may nit lu ne ndax mayu yalla ak jikko du ben man reeruma mën nga di njaalo yalla di nangu sa ñaan ndax adoni astajib lakum la wax lool du problème waye dama bëgg nga xamné jëf ji andut ak mbubum sëriñ da ngay sumé ko wané ni nga mel benen ba ca dess bir cité mixta ñaata yoon ngay dëkk fenn ba bo bu ngay am plaignant dëkkat fenen fa ca dess té boy ku la ci luyé nga duggal jigen am nañ sa photo bu fekkone né wané photo ak vidéo du crime man ma wané sa photo ak ces vidéo xamné Sénégal dafa xat té benn ba ca dess Ibou Faye ak Aladji Diop lan nga xex ak ñom yeen ñaar ku ci doon joutal moromam duma mëna wax na gor jigen nga parce que gor jigen moy ki xex lu jigen waye bay sexual est ce doono ko ndax sa mbiram tiaga ji ak jank ji ak lalante bi mom leer na nañ te bo ragale yalla da ngay assumer motax man limay nakari makoy xex chaque jour euleuk daf may deugal dama wax mané ku ci bon ba melni man bayil serigne ci bu len bubo waye sa jikko ji nga nekké né mara ñess bu serigne Saliou Mbacké deug deug yoni mouride war nañu taxaw ci lolu ndax Cheikh Ahmadou Bamba mbolé maqama bu mu tok rek dafa am do lan la bëgg wax bimna beureut yonentou ko gënal ñep moy muhammadu mustafa ci yonentou la joggé gën jam ñep moy muhammadu fadilu seigne abdou qadir moy waliw bi jël seigne touba tek ci kawam nako yaay sub jëm bu tuddé ko seigne abdou qadir bim démé ba nga xamné ni nekatut yalla nekut yonent ken xamul seigne touba mu tuddu salihu mom wacc jamono di borom jamono deug deug mënon nga askanale sa bop kenen ku dul seigne salihu mbacké xébaté ak yabaté ci yoni mourout wessuwul top ci tiaga ji di loué ci te mixta di kat num la nexé tanan serigne mara mou serigne sall franchement man anduma ci lolu man waxuma cheikh ahmed bou bay niass dedet ndax bay dafa sel dama bon imam cheikh suma bay la suma kelifa la suma serigne la askano wuma ci mom ndax suma jikko andut ak mom nit il faut nga honnête mais di volé ndor ak jigen di lal so faji wut allergie infection yaangi dem gendarmerie ñu lay porter plainte mais bakagne su lolu weso mara ñu waxante deug sa dil yi ngay def dafa terre à terre de trop jël nit may len 15000 francs 20000 jox len crédit suma commencé life wo len ma nga wote xam nga ne cheikh ahmed la nga ne ko yaangi nangam ngir arnaquer nit ñi mara bu fekke meun nga set budé meun na and ak mbollem site bu nek Sénégal ma tek la di jël nit ñuma xam di la setlo sen bir